di dénk suñu bopp di laabire ak baaxe képp koo xam ne nangu na ko laabire mbaa ko baaxe mbaa ko dénk nu fab sunu pas-pas ak sunuy wax ak jëf yépp teg ko ci taqwallah li baax lépp fa la daje waaye safaan ba yépp it ma nga fab safaanam nekk yal nañu ci yàlla musal saa bu nu koy wujji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit di ndokkeel jullit yi yépp it ci weer wi nga xam ne ci lañu tàbbi muy weeru safar di ñaan suñu boroom ñi ci naam ma ñëw ñépp suñu boroom andi leen ci jàmm te fekk fi ñi ñu fa fekk ci jàmm te bàyyi fa jàmm def ko ni ko sëriñ bi santaane delluwaat ci jàmm fekk fa jàmm bàyyi wat fi jàmm te daje ceeg ngërëmul sëriñ bi Alaaji Fallu Mbakke mi nga xam ne nag moo ko woote woon Tuubaa lii ma doon jàng léegi moo ko bind ci loxoom ba mu koy wootee dafa wax ne kenn ku xam dara ca jamono ya weesu umpule wut ne woote bis di ca fàttaliku la nga cay fàttaliku moom nit ñi ñoo ànd ci diine yépp ya jiitu woon lislaam muy dox ba ci suñ jamono ku ne xam na ne bisu tabaski lañ cay fàttaliku tudde ko taxliid ak taqliid nag du benn taqliid mooy toppandoo xamoo fu mu jóge xamoo fu mu jëm ngay bëgg a mëqandoo moom sunguf te xamoo say lor ak yooyam ñoo tolloom de waaye taxliid moom mooy da ngay fas yéene yor ko ba jóge fi keneen yor ko muy dem bu dee lu baax nga xam ne nit ñi fiy jóge waaye loolu du fi jóge mooy béelal ku ne xam na ne bisu tabaski suñu maam Ibrahima la jóge alayhi salaam mi yàlla natt woon rendi loo ko doomam mu di ko jëfe suñu borom wottee ko am xaaf moom la ñuy dundal ba suñ jamono ji ba bu yàggutoo la jàll moo ne it ñi nga xam ne dañuy gàmm jubluwuñ ci pooku réew jubluwuñ ci dara lenn lu dul nit ñi xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ay wax yuy naaw ni si ngel waaye lu amoon la ndax bi sàngam la gane woon àdduna di ko dundal nañ ko war a dundale di ko jàngale di jàngale ay melokaanam ak jikkoom ca fa ca suñ kem kattan toll daan ne nag ci la jógee doon ay wànqaas yu yaatu ba nit ñi di jàpp bisu wàlli yu wu gane àdduna di ko fàttaliku di ca jàngal nit ñi ay jikkoom ak i jeexitam waroom xam-xam yi noona nee na nag loolu moo tax mu fab ndigal li nga xam ne sëriñ bi moo ko digaloon ci ak nekkam murit yépp muy bis bi muy jóge Jolof tubaab bi jàpp ko moom néewut nañ ko fàttalikul bis bi mu gënee àdduna de déedéet néewut nañ ko fàttaliku ci moom bis bi nga xamee ci la amee ndigal taxawal lim taxawal déedéet waaye bis boobu moom mujj bis yooyu yëpp doonoon bis bu tiis ndax ci la doon waxee ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqa sama kër tas na sama njaboot tasaaroo na waaye li ma ko jaral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gastu mbooram ak jaar fa mu bëggoon a jaar fa mu jaaroon nee na nag ci la amee lim am lépp ci bis boobu moo tax nag jaadu na war na ci kuy wuyoo murit mu jëfe ndigalam loolee bi mu fi nekkee la ko santaane woon ku nekk di ko defe fa mu nekk waaye nee na daal ndigal lu leer nañ la tasrixan la talwiha da ko wax mu leer nañ junj ko misaalu ko liyaaru ko ñeneen nag moom mii moom Alaaji Fallu moo tax moom mi fi nekk mu ne na ko ñépp fekk Tuubaa ñu defe ko fa ngir dàkk gërëmam ndax Tuubaa bokk na ci dëkk yi mu gënoon a bëgg bu dul suuf si mu gënoon a bëgg it bokk na ci yi mu gënoon a bëgg lool ndax àggoon na ci ku ne ko Tuubaa la jóge wax na ko ñaar ba ñett mën na ko ëpp am na si gone ko da ko ne kuy sa baay mu ne ko diw mu ne ko foo dëkk mu ne Tuubaa mu ne ko mag yow dañoo bokk finte mu ne nag moo tax mu woote ko Tuubaa di tàndale di dàkk ngërëmul sëriñ bi cëb sart
kuy ñëw bu mu fa def munkar bu mu ko fa fas munkar mooy njekkare mooy safaanu maaruuf ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar mooy njekkare mooy loo xam ne ku koy def bëggul ku ko fa fekk bëggul mu nettali ji ko kenn mooy munkar nee na cib sart kenn ñëw bañ faa def munkar ku fa nar a def munkar jéggal na la ko benn la lahwun la ak laab doon nañ ko fàttali karaw mooy powum gone ak powum mag kum tax a jóg di ñëw jéggal na la woowu la taxaw muy wax bal li wér te am ñenn ñi di ko tekkee li fi nekk azimuhu bi tilawati alquran ku nar a ñëw li sëñ bi doon santaane démb bu ma nee na jàng alxuraan doon ñëw su ko xatee ci xat ba noppi ba ci xat ci moom ba mu ñëw Tuubaa na def jàng alxuraan muy ab liggéeyam ba muy yewe ko ak tudd yàlla li ci sëñ bi bind kenn xamul nu mu toll xasaayid yépp juróomi yëfa ko tënk ba juróom benn tudd yàlla sant yàlla ñaan yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ay melokaanam ak jégglu yàlla kon ku ca nekk man ca la sëñ ba doon digle ci waxute màggal gi ak itaami taam lil yataama wal masaakin ndax loolu moom tàmbali nañ ko def ku ne xam na ne ñu ngi fi jàng alquran néew na kër gooy dem ba doo ko fa fekk ñu ngi fiy jàng ay azkar ay xasaayid lu nekk waaye ndax déressage yi ñuy def masaakin yeeg fuqaraa wu ñoo ko tax a jóg waaw wala déedéet duñ fa àgg waaye ci ndigal li la bokk di togg ay ñam di ko jox ñi nga xam ñoo ko gën a soxla ak jokk bokk ak siyaare ñu baax ñi ak yu mel noonu bu dee jàng alxuraan am na cëslaay ku dem ci alxuraan da nga ci fekk faqra'u ma tayassara min alquran loolu amul waxtu amul bis fa ida qara'ta alquran fasta'id billahi min ashaytan arrajim waxuma di jàng alxuraan di ca am lii ak laa waaye toog ñuy jàng alxuraan ngay déglu na teg daal suñu borom diggée na ca yërmandeem wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun bu dee tudd yàlla moom udkurullaha ya ayyuha alladina amanu udkurullaha dhikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila loolu tam am na cosaan waaye itaamu taam lil yataama wal masakin boo demee ci alxuraan da nga ca fekk lu ëpp benn yoon wala yaxudu ala taam miskin araayta alladi yukadib biddin fa dalika alladi yad'u al-yatima wala yaxudu ala taam miskin am na feneen fu muy tëkku aw nitam fa laysa lahu al-yawma haahuna xamimun wala taamun am na lu ko jiitu wala taamun ala taam miskin wala yaxudu ala taam miskin fa laysa lahu al-yawma haahuna xamimun wala taamun kon togg jox miskin ak yataamaa yi itam am na cëslaay waaye jokk bokkit boo demee ci suratu ar-Ra'd suñu borom mi ngi wax ne li am njariñ dëgg-dëgg mooy liy sax ci kaw suuf si nit di ko fi bàyyi dem nee na ñi wax leneen wala ñu bëgg leneen suñ demoon ba faatu dikk ñu bëgg a jox yàlla lañ am lépp te des fii yàlla du ko naan daane ana kon ku ëpp xel kii may bëgg a wax ni afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqq kaman huwa a'ma innama yatadakkaru ulul albab alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq walladina yasluuna ma amara allahu bi an yusal ba muy wax ne wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'ata ulaika lahum uqba daar jannatu adn tege ci waaye dem siyaara ji ñu baax ñi luy njariñam moom it am na ci slaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku baax mooy koo xam ne neex naa xam ku ne mën naa xam kam siyaara ji woon ku baax la waaw wala déet nee na koo xam ne boo toogee ci jotaayam faw nga dolliku xam-xam faw nga gën a ragal yàlla faw nga gën a tiit nee na saa boo toogee ku mel noonu xamal ne waajaa nga noonu ku mat de siyaaree nga noonee kon lu ci nekk am na cëslaay jokk ak bokk am na ñoo xam ne ci magal gi lañ mas a gisante ci lañ xamee lañ bokk muy ay nit lañ bokk di ay doomu aadama ay jullit lañ bokk di ay jullit lañ waaye it mën nañoo dem sax ba bokk réew mi te mosuñoo xamante kon bokk màggal gi
yi ko tënk ka ko doon woote moom nee na loolu moom la tuddee màggalam moom ku def lii woo na la ku mën lii woo na la ku mënul lii woowu la kuy ñëw koo xam ne munkar nga yéenee defi Tuubaa mooy safaanu maaruuf wax na léegi munkar lu mu doon maaruuf safaan ba mooy loo xam ne boo koy def doo bañ ko la fa fekk doo bañ ko la gis fekk la fa nettali ci ko munkar mooy njëkkare mooy safaanu maaruuf te alxuraan nee na woon faw mu am ci yéen ñoo xam ne dañuy digle maaruuf di tere njëkkare walaykum muflihun wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa walaykum muflihun ñaareel ba kon ku nar a ñëw di fi def munkar Sëñ Fallu nee na woowu la te waxi Sëñ Fallu je moom la si sañ-sañ ba mu amoon ba di ko wax moo tuxu ci Sëñ Abdou Lahad ci Sëñ Abdou Khadir Cheikh Saalax Alaaji Baara Sëñ Sidi Moxtaar ba ci Sëñ Muntaxa mi sañ-sañ boobee Sëñ Fallu amoon ba di ko woote moo ne ci Sëñ Muntaxa fi mu nekk waaye lëxu ak laay ne woon naa mooy boobu mag ak ndaw rek bu mu ca mën di doon ku ko fi nar a def si Sëñ Fallu nee na woowu la te Sëñ Muntaxa day dëgëral wax joojee yàlla nañ ci ak jàmm te liñ ciy jàng ci alxuraan liñ ci def ay azkar liñ ciy def ci ay ñam di ko joxe te ñi ko gën a soxla di ca jokk bokk yooyu yëpp yàlla na ko suñu borom ful te dencal ñu ko bañ soxla ko te bañ ñëw booleeg ñoo xam ne lu ci waay wax ñu def lu ci waay def rek ñu wax ko mu ne tànjang yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. yow mi nga xamante ni dangaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci site bi dangay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal na vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def lu baax ak kay tegtale ñooy bokk ak fay.